Bismillahir Rahmanir Rahim. mbokki julli di mbokki alquranul karim bés bi egseeti na bésub alquranul karim woote nañ ko ñan ñoo ko woote daaray Naylul Maram li tahfisul quranil karim wa tarbiyatil islamiyya daaray Naylul Maram ci njiital Serigne Mame Balla Gaye Daarul Muxti ñooy am mbégte ak contentement di leen yégal seen bésub alquranul karim bu ñuy amal tout tànk yi jàng nañ wattu nañ ba tax nañu fas yéene wane leen ci seenu mokkal kon bis baa ngi noonu bésub alquranul karim bésub sargal tout tànk yi wattu téere bi bis bii du bis bu ndaw de jàpp nañ date bi kañ lay doon lundi le 24 juin 2024 ginnaaw buñ tabaskee ba noppi kon mbokk yi bisub Naylul Maram baa ngi noonu di tarib alquranul karim bés bi ñu dara jaale ko way juru ndonga yi ci njiital soxna Bintu Touba Serigne Mame Balla Gaye njiital daara Naylul Maram daal di tuddee bis bi soppeem xaritam Serigne Sidi Mokhtar Mbacke ibnu Serigne Mame Thierno Mbacke Daaru Manaan di ñaanal ci bis bi Serigne Thierno Gaye ibnu Serigne Balla Gaye Mbarakan ak Serigne Cheikh Gaye ibnu Serigne Balla Gaye Mbarakan mbokk yi bis baa ngi noonu programme bi dana tàmbali juróom-ñeenti waxtu ci suba 9h daal di dem ba ginnaaw tisbaar tout tànk yi war a wane leen ci seenu mokkal dana am ñuy barkeelu kuréel xasida bu Naylul Maram itam dana fa jàng mbokk yi kon bis baa ngi noonu di ko yëgal képp koo xam ne jaar nga ca daara ja wayjuru ndonga yi itam bis bi seen bisa di ci woo dëkkandoo yëpp ak soppay alquranul karim yi di ci woo waa Daarul Muxti yëpp ndax Naylul Maram moo woote Naylul Maram bu daaru am na ay ndaw yu wattu lool téere bile ca yi ndaw di jàng ngoon teg ci marax di yewu njël subaaki ngoon foo leen gisee ña ngay béral Naylul Maram njàng mu wérte mokk lool saa yuñ taree nga dégg ko am mbégte lool Naylul Maram seenub liggéey feeñati na lool tax na sax seen conférence bi jege na Naylul Maram yàlla na borom bi dolli leen ay ndami ndam ci daara ji waaw góor a yéen